nabi jaral fi tasule ku nabi jaral wo ku nabi jarale الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم وما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. Pokok mune ko janggal yonen tibine ko manjangkuma bumi nyation mune ko wahal ikra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min bim kabaye yonen tibinan la dafa di lox naan sang leen ma bu mu egg këram bu mu eggee këram kan moo ko dalal soxna su baax bu ñuy wax yaa Xadija moo ko dalal mu ne ko yow yàlla du la gàcceel moo ko yow góor bu baax nga kuy jox tu mbokk nga kuy dimbale ñàkki nga soxna soosu moo njëkk dugg ci islam bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yaakaar gi ñu am ci oustaz Mandiang ba jox ko seen doom seen yaakaar yàlla bu mu tas yàlla leen yàlla jàppale ba xale yi mokkal li ñuy jàng te man ko te mu jëriñ leen te ñu jëriñ ci réew mi jëriñ ni ci jëriñ ci réew mi oustaz Mandiang nag maanaam yonent bi moo ko boole ci gaa yi nga xam ne ñoo gën ci nit ñi ndax yonent bi moo ne xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng nga ba pare tey jàngale. bi nga xam ne mooy Mandiang te mu organisé bés bi ñu ñaanal ko yàlla ba chaque année mu koy def mu nekk bés bi gën a mag ñun lu ñu mën rek incha allah ñu def ko si yàlla taxawuñu yàlla jàppale ñu ba képp fi andi aajo rek yàlla faj ko si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu amoon si wax rek ñu jégalu bu baax ndax tey ñëpp xam nañ ne. suñu kilifa bi nga xam ne moom daal muy le président des délégués quartier muy Abou Diop fa la ñu war a dem nii léegi préparé entraînement bi moo tax waaye ñu ngi jégalu bu baax ba ñu sañoon ñu toogoo kat yéen moom moom leen sant nañ leen merci beaucoup. mooy notre délégué de quartier Pa Abou Diop moo wàññeeku big si guddi moo tax xam naa ne conférence bi sax demee nii mu demee parce que Pa Abou Diop mën nañu wax icône la ci Dalifort ñu ngi koy jaale waa Dalifort yëpp. yaakaar naa ne enterrement bi 14 heures la les visionnaires def nañ une forte délégation dem fa dem ba tey aussi ñu ngi fay dem ñu nit buñ fa jugee fa la ñuy dem di rafetlu rek conférence bi di nuyu Oustaz Mandiang bu baax ak pananke bi nga xamante ni si magum l'islam la sama jigéen yi nga toog sama yaay yi sama tante yi ak ñoom xadikan sa ami gaajo yaakaar naa ne bu ma leen tuddee rek tudd naa ñëpp macha allah seen taxawaay ci alxuraan yaakaar naa ni kenn mënatu ko lam-laamee li ma naan li ñu may chance Belvédère mooy macha allah tey yaay yi mënoon nañ di organiser ay tànnibéer mais foo leen gis ci l'islam la ñuy dox ba ñun ñii nga xamante ni si ñoo nekk seen ay doom doon ay responsable yéen yéenay suñu ay référence
chaque jour ñu ngi leen di copier ñu ngi leen di bàyyi xel. si mbirum jàng alxuraan nga topp yoonu yàlla ak di sant di gërëm tamit organisateurs yi ndax bu mbir taxawee dinañ ko sante yàlla sante ko oustaz Mandiang ñi jàngal xale yi sante ko xale yi nga xam ne tey am nañu pas-pas day ñëw di ndax sante ko seen waajur yi nga xam ne tamit fàttali nañu yoonu lislam da dugal si seen i doom ndax ñu mën a xam lan mooy seen i diine ak ñoo xam ne ñoo taxaw ba organiser lii ba mu mën a taxaw kon nag ñun ñëpp ku leen juum ñu ngi leen di sant di leen di gërëm di rafetlu nag cër gi ngeen jox Pastef si tugu coordinateur ndax nekk ko fi dafa tukki ñun ñu ñëw nekkal ko fi nekkal fi waa Pastef yëpp ñu ngi leen di sant boo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem di rafetlu nag ni ngeen ñu tëralee ba indil ñu ko fii bu ko rafetlu kontaan nañ si torop kontaan nañ si jataay bi di ñaan yàlla jataay bi yal na sax yal na si yàlla def barke képp ku si dugal loxo ba ba am réussite yal na ko yàlla tey si ay yiw maa ngi présenté wu maa ngi tudd Marème Diouf di 3e adjointe au maire bokk ci parti bu ñuy wax LDR Yeesal du président Modou Diagne Fada di am contentement nag di participer ci conférence bi nga xam ne moo am sama quartier moo am sama commune ñu koy wax cité Belvédère oustaz Mandiang di ko organiser yaakaar naa ne bii mooy su ma bañ ta juum édition yu bëri la participer nañ ci parce que sama doom fi la nekk ma doon yaayu daara en même temps ma bokk ci ñi nga xamante ni si autorités yi nga xam ne ñoo dëkk ci cité bi duñu def lu dul sant yàlla di ñaanal oustaz Mandiang parce que tey mën naa wax cité Belvédère xale yi taxawaalootuñu mag yi aussi jàpp nañ ci parce que ni ma doonee adjointe au maire laa doone aussi yaayu daara parce que sama doom fi la jànge sama ay doomu xarit fi lay jànge doomu Belvédère ci la ñuy jànge ñu def ci ñoom diine def ci ñoom l'islam def ci ñoom alxuraan bi nga xamante ni si kenn du ko naatable kon daal ñu ngi remercier oustaz Mandiang taxawaay bi mu am ci Belvédère surtout yàlla na ko yàlla fay ak pananke mi nga xamante ni si moo nekk ci ginnaawam ak femme de fer yi nga xam ne ñoo dëkk Belvédère ñi nga xam ni ñoo ko jàppale kon ñu ngi leen di féliciter di wax taxawaay bi lii la suñu yaay nag ñoom ñoo doon suñu ay référence parce que tey jii mënoon nañ leen di gis ci ay tànn biir wala ci yeneen mais chaque jour ñoom bu ñu leen gisee seen activité yëpp mooy naka la ñuy daw pour suqali daara yi nga xam ni ñoo nekk ci cité
ci Dalifort d'une manière générale kon ñu ngi leen ci lancer di leen ci remercier bu baax en tant que autorité di lancer un appel aussi ci sama mbokku politiciens yi nga xamante ni si tey bu ñu soxlaa xale yi ñoom ñooy ñëw ci ñoom bu ñu soxlaa yaay it ñooy ñëw ci ñoom kon il est temps ñu xam ni daara bokk na ci li nga xamante ni si war nañ leen defal ay subventions de toute façon à ce qui nous concerne ñun lépp luñ man dinañ ko ci def parce que xale yi am na ñoo xam ne seen parents yi dañ leen fa yóbbu duñu fay le mois am na ñoo xam ne seen parents yi dañuy la leen fi yóbbu mais duñu am jumtukaay boo xam ne moom la ñuy jànge donc ñun ñoo war a def ay dons ci ay téere alxuraan ci ay des fois ñu leen di bàyyi xel ba nga xamante ni si xale yépp dinañ nekk au même pied parce que aussi discrimination waruñu koo gis au niveau des daara ñoom ñëpp ñoo war a nekk te aussi doole yemul Sénégal moom des fois parents yi dañ naan nan yóbbu seen doom rek pour daw coow mën a nelaw kon ñu ngi leen di wax nañu bàyyi xel yóbbu sa doom ci daara dee leen bàyyi xel ustaas bi parce que ustaas bi yéeneem mooy def ci xale daara ju alxuraan bu sell mais aussi nañ leen di jàppale daal loolu daal lay lancé appel di wax ni ñun ñu nga xam ni ñoo nekk yàlla ñun la def tey ñu nekk ci mairie bi lépp luñ man danañ ko waxtaan ak monsieur le maire pour ñu gën a bàyyi xel daara yi je vous remercie. dañoo ñëw nag seet waa Tuuti dañuy joxe ci Tane Mame Diarra wax fi xalaata waxaale tamit lépp lu ñuy dégg si waa Oustaz ak waa commune. yëpp nag sant yàlla alhamdulilah di bàyyi ñaan yàlla dañuy koy def ay déwén ay déwén waaye bu rafet na macha allah sax ñu ngi koy ñaanal yàlla lii nga xam ne moom lay def ci xale yi ñu jëlee ci suñu gënu doom yi islam bi nga xam ne moom la saxal ci cité bi yàlla na ko yàlla taxaw ñu ci mën nañu déwén ne yàlla na ko mën ko jukkoom nag moo ko may nii parce que nag ñu am ñu jot waaye am na nu muy doon demee rek ñun dañ naan dañuy fay suñu xaar suñu ñoo denc waaye nit ñi dafa tax nit nag boo xamul na noo koy def nan la dafa tax yéen ñi nga xam ne yéen fi jiitu woon ci daara ji tey yéen tey sol seen t-shirt yi taxaw di ci jàmm kon ñun dalal ñi nga xam ne ñoo seen waaj kon ñu ngi ñaan yàlla lépp lu ngeen def tey yéen ñii di xale yi ba seen ndax yi ëllëg war cee mën a roy dañ ci def nag bu dee ne ñan ñu ñu ko yàlla daara ji yaatu ba mu doon sax ay étage ba mu nekk sax immeuble yàlla mën na ko ndax lii dafa sunu àddina la dafa sunu àllaaxira ñu sant yàlla bu baax di sant Codé Gueye bu baax aussi tamit Codé Moussa Ba ndax lii yëpp moom la ndax Oustaz moom la jiital ci lu bari ñu jël yëpp tegaat ko si sama loxo liggéey sama kër gi noonu lépp noonu la nekk ci këram ndax boobu léegi moo ci dox moo ci wax kon su ko indee fii bu ma ci mën ak bu ma ci mën dama ko def maa ngi ci sant yàlla nag bu wér-wér ñaan yàlla yàlla ñu tàkk nal bu ma déggee sa Oustaz bi ñu jox dara ñu ñoo koy def suñu bopp di ko ko jox incha allah sama mag ji jógee ba kër Mbaye Fall ba Salibata maa ngi koy gis woon toog taxaw na benn ba seen ni mu xëy ko bàyyi cëral bi yëpp daal di boobu ba léegi ñu ngi yàlla maa ngi fay daal yàlla leen fay ñëpp ndax benn nam bu yëngu te kenn rek mënul lépp te waañ metti na kon nag ñoo ma jàppale ñëpp ñoo ma jàppale kon nag kon yàlla yàlla dóoroo taxawaay seetaan na sax yàlla bëri yàlla seen ñun daal lu mel ni saa yu taxawee ñu ngi ci ñun ñu yëf Oustaz ñu yëf keneen yaa bu wér di sant Oustaz kenn parce que yaamalo yi dafa métti bu ma nee yaamalo yi wax dëgg yàlla yeneen jaara ci am ak doomam lépp seetaan yi dafa ñëw xam ni am di la sant rek bu baax a baax jàmm maa ngi koy delloowaat ñu def ak sant samay doom surtout nag yaa sali taaw mu mën na ni tànk xajal damay liggéey wala damay jàng mais dafa jël lépp bàyyi njàng ma lépp moom laa koy wax ni léegi lépp jàppale ma léegi la seen léegi sama léegi sama ma lépp maa ngi leen di sant di leen gërëm way yonent bi Muhammadu xayru naas Abdalaay mooy sa baay Aminata moom mooy sa yaay booy yaa jara magal Muhammadu xayru naas Abdallah mooy sa baay Aminata moom mooy sa yaay booy yaa jara doomi Abdalaay ja doomi Abdalaay ja nit ku nekk yow am nga yow ku sedd sa xol nit ku nekk yow am nga yow ku sedd sa xol
ñun taalibe Cheikh Mam Khalifa sedd sunu xol yi doomi Maodo jànge yow am nga yow ku lay yëngal ñun Tijaan yi Serigne Babacar Sy moo nuy yëngale doomi Maodo jànge way yonent bi Muhammadu xayru naas Abdalaay mooy sa baay Aminata moom mooy sa yaay booy yaa jara magal Muhammadu xayru naas Abdallah mooy sa baay Aminata moom mooy sa yaay booy yaa jara doomi Abdalaay ja doomi Abdalaay ja nit ku nekk yow am nga yow ku sedd sa xol nit ku nekk yow am nga yow ku sedd télévision tari te inshallah Yaasin laa doon tari ci diggante daaw ak ren ñoo xam ni kon oustaz mi ngi ci xale yi waaye mi ngi ci mag ñu di ko ñaanal yal na yàlla guddal fanam di ko ñaanal fa bëgg a egg yal na ko fa yàlla eggale ci barke Seydina Mohamed ñun daaway jigéen ñi tudd daaway Seydina Mohamed nekk fii Paar Mandiar yaatal ñu di ko jàng xëy na ñëpp mënuñoo teew waaye ñu ngi sant di gërëm ci ñun ñi teew di ko ñaanal yàlla ci barke Seydina Mohamed Diouf Ibrahima Ndiaye préparal Ibrahima Ndiaye بالله من الشيطان الرجيم لم يكن بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا من أهل الكتاب فالمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو الصحف المقدسة فيها كتب خير وكفرك الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله والذين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين الخير إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم خير البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم إن ربي جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنه ورضوه ذلك لمن خشي ربه كالك كله من مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير كالك كله من ذا يماثله او من يشابهه بالعدل والصدق للألياف النهار مولاي صل وسلم دائما أبدا على عبدك غير خلق كله من ذا يماثله أو من يشابهه بالعدل والصدق للألياف النهار مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كله ان كنت حيا بألف موسى رتب فسيفه سيف سيف مختار نسى مولاي صل وسلم دائما ابدا على عبدك خير
سيفه سيف السيف مقدار نصر مولاي صل وسلم دائما ابدا على عبيدك خير خلق كلهم زرتها بمن سلام على حبيبي خير الانام مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم زرتها بمن سلام على حبيبي خير الانام هو الحبيب مصطفى الامين وهو الكريم ارفع مسنا كسرى الردي مع السلام على حبيبي خير الانام هو الحبيب مصطفى الامين وهو الكريم ارفع مسنا صلاة ربي وسلام على حبيبي خير الأنام وهو سالم وهو رجال الله وهو النسيم أرفع مسامك صلاة ربي وسلام على حبيبي خير الأنام وهو عليم كل الفنون وهو صفو أرفع مسننك صلاة الربي وسلامي على حبيبي خير الأنام بيتوني ربي صل على المختار من مدر والأنبياء وجميع رسل ما ذكروا مولاي صل وسلم دائما أبدا وعلى حبيبك خير الخلق كلهم وصلي ربي على العادي وشيعتي وصحبي من لتيه الدين قد نصروا مولاي صلي وسلم دائما ابدا وعلى حبيبك خير الخلق كلهم أزكى صلاة وعباعا وأشرفا يعتر الكون ليلنا سعى العتر مولاي صل وسلم دائما مصطفى على حبيبك شكرا تبدأ فضلك أعظم الله موجود ما أو كان مقدوما صلاة دواما ليس تنعسر مولاي صل وسلم دائما وعلى حبيبك خير الخلق كل نفلني وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا لي أحوال تنحسر للمصطفى المجتبى عين العالم ومن جلالة نزل في بدء الصور ثم الصلاة على المختار ما طلع شمس النهار وما قد زعزع
الرداء عن بدر حليفه من خاف من بعده قد جاء الخبر سعد سعيد بن ألف طلعة وأبوه بينة وزبير صارم وروح حمزة وكفى عباس سيدنا ونبي العبد من زاد دين الديار والآل والصحب والأتباع خاتمة بدت ليل الضياء أو من الصحر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وسليا يا إلهي واجزيا عبدا وسليا يا إلهي واجزيا عبدا وسليا يا إلهي واجزيا عبدا أنت محمدنا المختار في الخطاب وسليا يا إلهي واجزيا عبدا أنت محمدنا المختار في الخطاب ñëpp ku ci nekk tey boo joxoon sa morom micro mu tiim bàyyi nañ ci ne ko bàyyi nañ ci yàlla nga dund ñaari téeméeri at yu tàmbalewaat tey waaye bëgg leen paa bi gudd fan bu ngeen ko tàcc tabaarakallaahu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar di ko ñaanal yàlla njabootam gi yàlla na barkeel wax naa ko ci leetul qadr bi ma rombee kër gi ñu koy karole ma ni des na alquran kër guñ koy jàng waxuma di ko karole waaye ay étage R+4 sax dana fa am ndax alquran kër guñ koy jàng day natta day yokk waaw tabarakallahu léegi ci moom dafa am benn mbokku taalibe di sëriñu daara di mbokku soose di Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah alayhi salaamullah léegi nag li tax mu tudd yàlla tudd yonent bi kii may bëgg a tudd nag daa am cër ci yàlla am cër ci yonent bi jël yaay yëpp wuutu leen ñëw jël daara ji def ko yaayu boppam alalam fekkewu yaramam fekkewu coonaam fekkewu ko ñu bëgg bu fekkee alquran dina tëral nit yàlla ko yàlla def milliardaire u Seydina Muhammad ki may bëgg a wax du kenn kookal la mooy soxna Jaynaba Bari bi nga xam ni moo jàpp ci bis bi ci biir activité dama bëgg a tànk bi yëpp ñu tànk ko ba ñu yëg ni def loolu réew ci bisu alquran yu bari bu ko defee nag yaakaar naa mère Jaynaba yaayu daara ji yëpp ñi seen doom di jàngee ci daara ji yëpp nee nañu magasin yi yàlla na yokk projet yi yàlla na yokk conteneur yi yàlla na yokk yàlla guddal fan bi yokk sa teranga ndax xatte woo kenn ba noppi effacé wu nëpp sa bopp di def rek te yàlla tax te kenn déggu la sans bruit bi yàlla teral na ci barke alquran
pare nañ ci yaay Jaynaba maa ngi bëgg a dem ci koo xam ne nag ñoo xam ne nag ñoo tax journée bi neex ki ci njëkk dama bëgg ñu tàccul ma Adja Kodou Gueye xanaa añ yi neexul Adja Kodou Gueye ñu nekkoon ci waañ bi toog ko ba mu neex ñu dam ko dañ ciy rëy jàllale naan suñu ndox mu sedd di tex texi dama bëgg ñu koy tàccu Adja Kodou Gueye waaye am na ku jàpp ci guddi seen waar gi yëngal ba mu gën a sax gën a neex gën a baax muy ku ñu tuddee soxna Maam Jaara di yaayu Maam Serigne Touba ñu tàccu Maam Jaara hey léegi nag bu loolu paree damaa bëgg yéen waa tànk bi ngeen tàcc seen bopp ndax ñëpp ci jàpp macha allah léegi nag yàlla yàlla fay ñëpp yiw waaw Adja Jaynaba mbokk jigéen ñëpp nee nañu bàyyi nañ la ak yàlla yàlla mi am fay yàlla la yàlla fayal boppam léegi nag dañoo bëgg a jublu ci ñi dàq tari ñi am ay prix ñu war leen a jox seen cadeau salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu xale yi maa ngi leen di nuyu loolu lay fay maa bëgg leen jàng bu baax décembre incha allah 10 premiers élèves bu dee ay góor la maa ngi leen di jox ay vélo bu dee ay jigéen la maa ngi leen di jox jouet dégg ngeen dinaa jàng leen bu baax dinaa tànn 10 personnes yi ngeen ku nekk ma jox la sa cadeau décembre incha allah dégg ngeen ñu tëj ko bu baax a baax a baax a baax waaw. ayca macha allah Ibrahima Diallo ana sunu yaay Assou Badiane bi yaay Assou Biyaagi mooy yaayu goro oustaz kon kii mooy goro oustaz maam Cheikh Meng ana maam Cheikh Meng kii nag moom gars yi nag dañoo ségrégation waaye neexul ba neexul waaye gos bii man na mooy sama premier dëgg nag ñoom ñu nekk ci jury bi bu ma toogoon ci jury bi kii mooy jël premier ñi fi jàng ñëpp jàmbaar lañu waaye moo ci gën a doon jàmbaar dama bëgg ñëpp daal di koy tàcc bu baax a baax a baax alxuraan neex na set na jàmbaare na yàlla yàlla xol ko cat léegi nag moom dama bëgg maire bii toog sol kol gu violet bi ak ñaari yaayam yëre ñu daal di jug ñëw day dend ak ñoom fii ñu yëkkati enveloppe bi teg ko ci seen loxo ñu teg ko ci loxo man sama premier xanaa bëgg leen sama premier tàcc leen ma ko baax a baax ñu xale ko jàmbaare bu ko defee ñu jox ko enveloppe bi ñu teg ko ci loxoom bu ko defee yàlla na ko jig incha allah. ayca bismillah waaye photographe nag waroon naa am nag jël dóor waaw léegi jëlal kii kër gi ngeen jox ko seen yaay waaye ñoo leen fii ci wetam ngeen accompagner ko ñu photo leen bu leen photo malaayika yi dinañ leen photo yàlla photo leen yeneen tamit photo leen yowal xiyaam ñu wane photo bi mu naaj ci ñëpp ñu dem aljanna wala ma tëkku leen da ngeen di tourné jàkkaarloo moom bu ko defee kaay bi voilà da ngeen noonu tabarakallah ñëwal nii voilà bismillah ok léegi ñu tourné en face ana photographe tabarakallah dóor nga ba pare waaw da ngay defaraat pose bi dafa desee nice da nga koy cadré boo ma cadré nga ne ko ril malaayka yi bëgg macha allah tàcc leen waay macha allah waaw macha allah kon xale bi yàlla ko yàlla fa cat وقنا عذاب النار
الحساب واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا محمد خير الناس Abdallah mooy sa baay Aminata moom mooy sa yaay booy yaa jara magal Muhammadu xayru naas Abdallah mooy sa baay Aminata moom mooy sa yaay booy yaa jara doomi Abdallah ja doomi Abdallah ja nit ku nekk yow am nga yow ku sedd sa xol nit ku nekk yow am nga yow ku sedd sa xol ñun taalibe Cheikh Mam Khalifa sedd sunu xol yi doomi Maodo jànge yow am nga yow ku lay yëngal ñun Tijaan yi Serigne Babacar Sy moo nuy yëngale doomi Maodo jànge